jërëjëf ngeen di topp seen émission Asaba seen télévision Al Mouridiyyah 9h39 moo jot ñu ànd ak Serigne Modou Kara Lo mu nekk suñu gan tey gi Serigne Modou Kara gan xasida wala yéen abyaat nga ñu fas yéene laa biire. jërëjëf Serigne Modou tey ñi nga indi ay abyaat yu nekk ci xasida Seyxul Xadim gi di oqal buka ala shadaati amwaati bayit yi nag Serigne bi radiyallahu taala anhu daf ci leeral nit yàlla yi li nga xam ne moom la ñu sampe seen yoon wi ndax bu ñu xoolee ginnaaw bi fi alayhi salaatu wasalaam jógee ci jamonoy taabiina yi te loolu lépp ñu ngi ko jànge ci sahabatul kiram muy li ñuy tuddee ay tariqa ak ay yoon nga xam ne dañ ko samp ngir xettali ci jaam ñi waaye samp ko ngir beesal li nga xam ne moom la fi alayhi salaatu wasalaam indi woon ginnaaw bi ay nit di ko taqal ndax bu ñu xoolee day mel ne jamonoy aadama alayhi salaam bi ko yàlla joxe ak njub muy woote ak njub ba mu dem ba aadama jóge fi diirub junniy at nag ak mooy yàlla dafa feesoon dell ba yàlla yabalaat yonante yàlla nuyu alayhi salaam loolu moo tax nit yàlla yi nag bi ñu ñëwee donte ab yonante dutu wàccati comme ñoom ñoo fiy nekk di leeral diine ji Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dafa wax ci biir xasida gi ne arkaanu bayti jamihil xawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati mu ne nit yàlla yooyu day dafa mel ni ki seen yoon yi liñ ko sampe boo ko doon misaal day mel ni ki ab néeg boo xam ne ñeenti koñ ñoo ko téye ndax lépp luy taxaw day mel ni ki bala muy taxaw dana am ñeent yoo xam ne day taxaw téye ko te loolu lépp ñu ballaloo ko ci hadis yi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam andi na ko di ko jàngal jullit ñi sëriñ bi ne sumtun wujuhun tawilun baxdahu zaharun wa uslatun an suyuxin bil isaaraati te ab xiif wala ab noppi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne képp koo xam ne gëm nga yàlla te gëm nga dëggu ci yow gëm nga ne tamit bis dana ñëw borom bi subhanahu wa taala taxawal jaab ñëpp kenn ku ne mu fay la sa jëf mu ne na ngay wax aw yiw bu jeexee nga noppi kon da ngay gis ne ñoom nitu yàlla yi liñ doon yare mooy ak noppi waaye da nga gis jamono ji moom koo xam ne mën naa xëy suba ba ngoon di wax rek te la muy wax daanaka njëriñ ci génn moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne ku ma warlul lu nekk ci diggante ñaari tuñam de su boobaa danaa ko warlul aljana ndax làmmiñ ci boppam nit bu dul wax aw yiw te noppi rek dana wax loo xam ne musiba la bu koy dugal waaye sëriñ bi radiyallahu anhu daal ci rek wu joohun muy xiif boo xam ne tawilun bu yàgg lay doon bu ñu xoolee yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal na wax ne bu leen di lekk lu bari ndax bokk na ci yi dagan li ma ci gën a bañ te borom bi gën ko ci bañ muy fase ak lekk ci li nga xamante ne yaa ko moom yaa ko liggéey ba mu leew la nga lekk ci ba suur loolu bokk na ci yi nga xam dañ ko tere moo tax alayhi salaatu wasalaam musta lekk ñaari lekk yoo xam ne dañoo fekkante ci biiram nga xam ne day lekk bii reesagul sax mu daan lekk bi te ba ko an-Najaasi mayee ab docteur daf ko delloowaat ne ko ñun kat du ñu feebar ndax ñun du ñu lekk lu dul ne dañoo xiif te bu ñu xiifee bu ñuy lekk tamit kat du ñu nekk ba rek moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu daal ne ab xiif boo xam ne bu yàgg la waaye ginnaaw loolu tamit ngay foog guddi gi loolu bu ñu demee ci alquranul karim dañ ko fay fekk ba tey kon day mel ne lii tamit ci alquran la ko sëriñ balluloon ndax alquran dafa ne képp koo xam ne bëgg nga am ay maqaama képp koo xam ne bëgg ngaa gi ci yàlla day na ngay foog guddi gi waaye di jàng alquranul karim di def ay naafila waaye bokk na ci li nga xam ne sëriñ wax na ko ak wéet goo xam ne waxtu wu nit ñi baree ak jaxasoo bari ay waxtaan yoo xam ne dara ci njëriñ nekku ca su boobaa nag nga beru leen waaye su fekkente ne nag nitu yàlla nga wala ngay koo xam ne ab taalibi nga su boobaa day dagan ci yow nga dem ci fa nga xam ne mën nga faa dolli koo nga dollee ko fa bu fekkente ne kilifa nga tamit nga génn dolli nit ñi waaye sëriñ bi radiyallahu anhu ne ñoom nag seenu yoon dara taxul ñu def ko ludul ñi nga xam ne ay taalibi lañ ñu fegal leen lépp luy alkane ak lépp luy waru xawmun tarixatum takfil murida asan minal maridi wa anwaal xuruwaati mu mel ne anwaal xuruwaat yi moo bari ci jamono ndax da nga gis koo xam ne mën naa xam xeeti fànni xam-xam yëpp waaye day mujj wooru ca la mu xam moo tax nag foo mën a toll te amoo ku la teg ci aw yoon wooru dalay daal di dal loolu moo tax ñu bëree bëri nga gis koo xam ne mën naa am xam-xam ci xam-xam saayit mën naa gudd tànk fu ne mu dem fa lu ne mu xam ko waaye waxtu waxee rek ñëpp jàpp seen gimiñ ndax wooru léegi nag bu amul koo xam ne moo koy teg ci yoon lii da koy dal sëriñ bi radiyallahu anhu ne ñii nag seenu yoon lii moo taxoon ñu teg ko mu ne waaye yoon yooyu tamit teguñu ko ngir bëgg lu leen neex teguñu ko ngir bëgg nit ñi di leen jox teguñu ko ngir seen bànneexu bakkan te loolu mooy li alayhi salaatu wasalaam li ko borom bi doon wax ne ko yow kat lépp loo wax dañ la ko waxloo waaye doo waxee sa bànneexu bakkan kon ñoom nit yàlla yi tamit daawuñu def dara
di ci jublu lu leen neex waaye dañ daan jublu jëmmi borom bi subhanahu wa taala waaye nag lépp loo xam ne aslu ba mën naa tax bu ko nit ki defee muy xeeti waru ñu soleel ko ak moom moo tax mu ne tariqum xasdu wajhillahi duna awan mahal usulilati tan fi ruhunaati waaye daal di waxaat lu am solo tey mu mel ne mooy li kilifa gi digle tey Sëriñ Sidi Muxtaar yàlla na fi yàgg loolu ti wér mu ne min tawbatin xuddimat xawfin rajan maahu iksaaru xusnin dawaaman bil xanaati muy ay nit yàlla yoo xam ne waxtu wu nekk dañuy taqoo ak tuub te seen tuub ga kët ak mooy yàlla yóbbuwu leen ca waaye ragal borom bi subhanahu wa taala moo tax waxtu wu nekk ñuy taqoo ak tuub su ko defee nag mu ne dañuy boole xawfu ak raja te loolu mooy nitu yàlla dëgg-dëgg muy da ngay ragal borom bi subhanahu wa taala lool dëgg ragal waaye tamit nag da nga koy wóolu lool ndax borom bi subhanahu wa taala lu ko soog mu def waaye waxtu wu nekk tamit da ngay baril ak njàqare gu sax dàkk waaye nag da ngay doylu lépp loo xam ne am nga ko nga doylu ndax dañuy wax ne ki ëpp alal ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa doylu waaye wa suhdu fii kulli vanin baxduhu waraun maha tawakkuli sabrun kulla saati mu ne ñooy ñoo xam ne dañuy dëddu ci bépp fànn waaye ànd nag akuk sàmm lool mu ne dañuy wàkkiirlu ci yàlla ànd ku muñ ci bépp waxtu jihaadu nafsin wa zukrun bil xadaa iridan tarku tifaati ila alil bariyaat te foofu rek fi la ñuy jeexale te fi la ñu rawee ñëpp muy lañ dañuy am jihaadu nafsi alayhi salaatu wasalaam keroog ba nga xamante ne nii jihaad yi jeex na te mu yëkkati xarajeg yëpp dafa ne jihaad yi ñu doon def kat yooyu yëpp yu ndaw la jeex na léegi nag bu mag bi moo fi des saxaaba yi nga xam ne seen i at bëriwuñ ñoom dañoo waaru alayhi salaatu wasalaam ne loolu nag du jihaad bu mag mooy jihaad ak sa bakkan muy fex ba sa bakkan du la not waaye nag ànd ak di sant dogal yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy dogal waaye nag tarku tifaat ila alil bariyaati te bari na koo xam ne dana mën a jaamu yàlla waaye waxtu nekk day gestu nit naan na ma defal lii na ma wax lii moom kër nangam mu ne nit yàlla ne foofu la ñu wuteeg ñëpp moo tax bari na ku jàng jeexal fànn yëpp waaye waxtu nekk ma ngay topp nit di xool lu muy jëf lu muy wax ngir mën koo ŋàññe mu ne nit yàlla yi nag ñoom tarku tifaat ila alil bariyaati dañoo bàyyi woon gestu mbirum doomu aadama yi ko daal lii lañ jukki woon tey ci xasida gi dëgg la jërëjëf Serigne Modou Kara am na solo lool xol bu ka di xasida koo xam ne xasida gu am solo la xasida gu daw yaram ndax Serigne bi def ci melal rek ñi nga xam ne mooy gaañu baax ñi nañ defoon ba tax ñu am nekkoon ci martaba boobu nañ defoon ba tax ñu nekk ci daraja jooju di loo xam ne du la ko jàngal rek nag yem ci waaye bu la koy jàngal dafa am lu mu ciy jublu mooy yow it nga jéem a am loo ca roye ba mën a yegg xëy na fa ñu yeggoon bu fekkee mën nga faa yegg boo ci mënta jël lépp it xëy na dana jafe waaye nga am yoo ci jël yoo xam ne si da nga ko jikkowoo melowoo ko ba nga xam ne si dana am lu mu def ci yow si mel dëgg la muy lu am solo seen melokaan yu ñu amoon na ak ni ñu sàmmonteeg li yàlla digle teg seen bakkan ay coono ak yu metti yoo xamante ni day mel ni kenn sasu leen ko ñoo ko sas seen bopp